siyaar si tur bi ak sant bi. Babacar Diagne. foo dëkk. Ndiobène Gaye. Ndiobène nga dëkk. waaw Touba Toul. noo gisee xel-xom bi. xel-xom bi de bëgg laa si gis kontaan ak yëg si bi. noo ko yëgee. ba ma damaa xëy suba ñëw ajuma sëñ bi liggéey bi jeex maa yeew sëñ bi ne ma dama fori guus sama xol bi sama xol bi mënu ma wax ma toog sëñ bi ne ma dugatal dem uti mboq góobi sa mboq ma kon damay teefal sëñ bi kon dama war a teefal sëñ bi bu baax a baax a baax maa ngi sëñ Saliou bu baax mu taxaw dana sëñ Saliou faj saa bat sëñ Saliou bu baax maa ngi ñaane ñëpp jàmm te sax si yéen jàmm sama xol dem seet buy maa wax bat sëñ Touba am na solo lool mu mel ne jëwriñ bi daa bëgg a barkeelu jëwriñ maa ngi lay siyaar ñu ngi dolli ziar yaay Fall bi maa ngi lay siyaar bu baax a baax alhamdulilah tur bi ak sant bi man Khadim Seck la tudd Khadim Seck waaw foo bàyyeekoo maa ngi bàyyeekoo Kër Massar nag mais maa ngi Daaru Salaam Touba nga nekk mais noo gisee xel ko mu ren bi waaw xel nga xamante ni avant nit ñee ñëw murid yi dóor nañ ko mu daan waaw murid yi de moom wax dëgg yàlla comme li ñuy wax ci ñoom rek mooy xër bi ni xër ak bëgg Serigne Touba ak bëgg Serigne Saliou bi ñu ko bëgg moo waral seen xër boobu noonu waral seen jàmbaar boobu waral seen boo ñëwee xool ci ñoom rek yow maanaam yow da ngay fàtte sa bopp da ngay xam ni yow maanaam yaa ngi doon jaay Pastef mais gis nga ñu la gën a Pastef waaw même yaay Fall yi boo xoolee ci ñoom da ngay gën a kontaan ci ñoom gën a bëgg ci ñoom te xam ni liggéeyal Serigne Saliou te liggéeyal yàlla rek moo wóor ndax triché wuñu ko benn yoon da ngay xool ñii mënoon na nekk ci leneen ak leneen wala ñu nekk ci loo xamante ni neexul suñu borom waaye dañ fi ni lépp loolu ñuq dem liggéeyal yàlla kon boo xoolee ci ñoom nga xam ne jaamu yàlla ci côté boobu da si am solo te puis dafa am solo te loo xamante ni sa ndaw si nga mën a ñàkkee Serigne Saliou ba nga xam ni si sa ndaw si nga mën a jaamoo yàlla waaye nit ki boo demee ba nekk mag tey jii amaana ni jaaroo fi doo mën a xam doo mën a jënd say doom dafa am solo moo tax maanaam li ngeen di def yéen tamit maa ngi lay ñaan ngeen yàgg koo def ngeen yàgg koo teewee ñëpp yàlla boole ñu ko ci ngërëmu Serigne Touba barke Serigne Touba ci barke Serigne Saliou ba nga xam ne déwén bu kenn manqué li si waayi fas tamit yàlla na ko yàlla mottali waaw ñi nga xamante ni ñëwuñu si kii góob bi waaw si góob léegi mais mbàcc maa ngi ñëw lan nga leen di wax ñoom waaw waajal wala ñu waajal nag waaw parce que barke li si moo am solo ndax waajaay bi mooy nga ñëw tamit ñi say morom def nga jéem a fexe ba def ko ndax ñàkk boobu ku raté bi waaw ku raté bi beneen mi ngi ñëw te waroo ko raté waroo ko te defal voilà loolu laa bëgg a wax ci wàllu murid mooy waroo ko te defal Baye Fall Pastefu am na woote waaye amul xaay tey ji dunu ñëw ñu tamit Pastefu ndax ci mbokk mi lañ ci fekk waaye nag dëgg yàlla dugub bi gars yi doon nañ te kontaan nañ ci ñoom ñoom it yàlla nañ ko yàlla teewe ba yàlla may leen doole may ñoom it seen sët ak seen i doom waaye kontaan naa ci ñoom boo xoolee ci ñoom rek da ngay xam ne ñoom ay jàmbaar parce que ba ñëwee mbokk bi lañ fi tombé waaye mbokk bi tamit ñu may ñu ko dara waaye ñu nit finition tamit bu koy fàtte surtout ñu xam ne liggéey bi tamit dafa laaj boo demee ba jàpp ni jeex na fekk na des na parce que mbir mi ngi ci biir ku dugg ci biir tool yi doo xam dafa nekk waaw yow mii di nga xam ne yow mi yaay Fall bi yow war nga mën a xam li ci nekk ndax tey ji diggante ba naan jeex naa léegi leen fi gën a mbokk kenn xam bari na booba tey maa ngi dagg waaw booba léegi yaa ngi dagg waaw booba tey maa ngi dagg voilà ñun tamit noonu kon bàyyiwuñu benn yoon kon finition mooy liggéey buñ ko fàtte benn yoon jàpp ni finition mooy liggéey ndax boo fa bàyyee kopp cere nee na dafa mel ni bàyyi nga fa maanaam ab mbokk dafa mel ni bàyyi nga fa kopp cere waaw ci àll bi te du boobaa day yàqu rek ay gunóor a koy jëriñoo muy yàqu kon war na mën a jàppati finition bi di sàmmante affaire yi bu baax a baax di ko gën a ko saytu c'est am solo waaw kontaan na ci yow nag xam naa ne taalibe nga vraiment ñun tamit ñi dewoon ñi ñëwul woon te bëgg a ñëw tamit am yéene ñëw te ñëwul ñu am ay yeneen ak yeneen yéene bi yegg na te yàlla na ko yàlla mottali bu ko déwénee ñoom it ñu mën a teew ndax ñàkk bi ñu ñàkk buñ ko xeeb benn yoon Serigne Saliou nee na ñàkkal ko rek moo wóor ndax boo ko ñàkkalee dafa mel ni ñàkkal nga yàlla te boo ñàkkalee yàlla ñàkkal nga lépp ñàkk nga lépp kon ñàkk boobu day defar ci yow day am lu muy def ci yow daa am lu muy faj ci yow buñ koy fàtte benn yoon muy yaay Fall muy Baye Fall ñun ñëpp war na mën a pastefu ci yoon bi gën a góorgóorlu ci yoon bi te xam ne yoon du ay triché du lekk bu neex lu lekk bu naka ndax bu doon loolu yëpp am na fa mu jógee waaye dañoo ñëw pour ñàkkal ci yàlla ndax boo ñàkkalee Serigne Saliou wax na ko ñàkkal nga suñu borom subhanahu wa taala ndax lépp moom ci ñàkkam la ko doon dóore kon nag kontaan nañ ci yéen tamit ngeen yàgg fee teew yéen journalistes yi nga xam ne tey vraiment ñu baax ngeen te nekk ay yaay Fall nekk ay nit ñoo xamante ni présenté parce que li ngeen di def nii dafa am solo ñëw fekk ci nit ñi ba ci biir tool yi di leen laaj ñu leen di wax parce que affaire bi muy def parce que mbir mi ñoo ko bokk ñun ñu bokk lu mënul séddoo nag dañ koy àndandoo mu rafet waaw bu ñu àndandoo nag ku nekk mu rafet kon lépp rafet waaw yal nañu yàlla may ngërëm Serigne Touba may ñu ngërëm Serigne Touba kontaan nañ ci yow bu baax a baax yow yaay Fall waaw fekk nañ ci yow waaw
man ba may xam Serigne Saliou su ma ñëwaat di ko seet ma am oto bu ma yóbbu macha allah ba may xam foo bàyyee ko Dakar nga bàyyi ko dama daan fanaan ci carton ma ne day carton ci dara lal ko ci kon su ma la déggee mu mel ne dafa am foo jaar ak Serigne Saliou koo xamante ni kawe la ñu yéeme koo xamante ni dégg na tey mais tey loolu ñu mënoon a toppal ci biir loo xamante ni jaaral nga ko ak Serigne Saliou ak loo xamante ni Serigne Saliou defal na la ko te doo ko fàtte abadan lan lay wax. ma daa jàng sëñ bu woote ma ñëw dafa mat wax mais daal xam nga balaa jàng ba examen yi ñëw ma ne wax ko sëñ bi nga magal ko mosoo dégg magal sëñ Saliou moom bii la am kala comme woote bi lu ko ñor bu taxaw ñëpp dem na xel ko mu ne la mu ne la daa di demagul na xel ko dina ma wan numéro bi may xam góorgóor dem xel ko maam jiw bi mu la bàyyi ko taxawal sëñ liggéey ne ko jaaxal xam nga lan moo tax mooy ki dina bëri dem tey xel ko Serigne Saliou la ndax ku nekk war ngaa feeñal li la Serigne bi defal ndax ak cant si jaamu yàlla la bokk waaw maanaam ak cant kenn du ko xumtoo ndax Serigne bi li ñu defal tey bësam la jaadu na ñu wax ko kon dama lay ñaan rikkuwaay rek nga may ñu tuuti si Serigne Saliou ngir jëmbi Serigne Saliou ndax ku la gis xam ne yow mii Serigne Saliou dimbali na la waaw dimbali na ma wax dëgg yàlla wax dëgg yàlla maa ngi sant yàlla maa ngi koy sant am na loo xam ne mënu ma ci wax mais maa ngi ko sant ndax man nekk naa directeur général ci réew mi ñetti yoon fii nii réew mi nekk naa directeur général sécurité directeur alimentaire lan sécurité alimentaire nekk naa ko directeur tout le Sénégal macha allah jàngale naa université est-ce que ci koo xam ne ci ay karo la doon tëdd université ci ay karo nii ak di teg ay ñu koy waxati ay booba Malboro kees gi fukki dërëm la ñu koy jaay mopp la ne ba nga xam ne étudiants yi jël nañ ko def ci ataay nu xeex ñi doon def loo ci ataay ba dem na ba néeg ba ma ko doon laaj bi may def licence maa mujj moom néeg la ilaha illallah gis nga sëriñ ku dul sëriñ Saliou doo sëriñ Saliou la ilaha kenn la ci kaw illallah suuf kenn la ci kaw suuf kenn dootoo gis ku mel ni moom ba dëgg kon mu mel ne Serigne Saliou am na ku ne te Serigne Saliou dimbali na ku ne te bëgg Serigne Saliou dafa neex topp Serigne Saliou dafa neex doyloo Serigne Saliou dafa neex te yaakaar Serigne Saliou dafa neex rawatina di ko liggéeyal fii nga xamante ni mooy toolu Xelcom yi nga xamante ni Xelcom kiimaan la nga xamante ni da nga fiy gis ku ne nga fiy gis da nga fiy gis façon jëmm bu ne da nga fiy gis koo xamante ni maanaam doo xam poste yi muy gérer kii man la te lépp lay teg ngir jëmmi Serigne Saliou nga xamante ni daal kenn du Serigne Saliou en tout cas bég nañ te bégate nañ mbokk internet yi comme li ñuy wax saa su nekk rek woy leen di abonné woy leen di nu topp ndax seen i mbégte mooy sunu bànneex ba tax na tey ñi ngi siyaar ñi nga xamante si nii ñoo nekk si hôpital yi di leen ñaanal yàlla fëgg seen bopp ndax bërëb bi bërëbu ñaanukaay la Xelcom gi ñu nekk liggéey la ak ñaan kon ñi nga xamante ni tawat nañ ñu ngi leen di ñaanal yàlla fëgg seen bopp ñi nga xamante ni caabi da leen a fare ginnaaw yàlla na leen yàlla yëkkati si barkeb Serigne Saliou Sénégal pour l'instant xaw na métti mais jàppale na bés a ngi ñëw si bés yi dana neex ndax commencé métit moo gën mujjee ko mais comme nii ñu commencé mu xaw a tar nañ am rafet njox te ñaanal ki nga xamante ni mooy suñu président yàlla defal ko jàmm defal ko tawféex changé li nga xamante ni mooy sunu Sénégal ndax bu changé yaakaar naa lépp dina changé jikko yi ñu defaraat jikko yi nañ ko defaraat ndax maanaam bu ñu ñëwee Xelcom gii dañuy xam ne ñun duñu dara ñun duñu tus nit ki nag boo nekkul dara rek waay fexeel sa jëmm ji si def lu baax ndax dund gi gàtt na te gaaw na kon yàqante gi nga xamante ni moom lañu nekkee di ko def rek waay nañ ko moytu ndax amul solo daf ñuy yàqal te dañuy tardeel waaw kon nañ moytu ndiku nekk si lu baax sax si lu baax ndax loolu rek moo ñuy dimbale kon ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon incha allah di jaajëfal nag jëwriñ bu baax a baax di ko wax bégge naa ko te kontaane naa ko di jaajëfal nag Cheikh Bouna waaw Cheikh Bouna soldaalu Xelcom yëpp maa ngi leen di siyaar di leen wax ne ay waaj leen de waaj leen bii di ñëw non beneen affaire lay doon Cheikh Bouna sa gars yi dañu waaj te xam ne